أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم di jiital ay ñaan ci Cheikh Mamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal it sëñ Amdi Modou Mbenda suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem Cheikh Sëñ Tuubaa yi ak jullit yëpp di ziyaar baax kilifa yi nga xam ne ñoo lañ bokkal jataay bi di leen ndokkeel ci weeru màgg bi weeru tedd bi di dogal ngant borom xam-xam yi di ziyaar ñëpp kon ñu dikk rek ci ni nga xam ne noonu lañ ko ànde woon ak yéen ci wàllu xamle lan mooy mazhab ñu dikkoon ba ci borom xam-xam yi nga xam ne mazhab yooyu ñi leen jiite ba bii génn ñu waxoon la fi ñu juddoo ak ñaata at la ñam ak fi ñu wàccab liggéey waaye waxoon la it borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñëw seen gannaaw nag yaatalaat njàngale boobu nga xam ne mooy seeni donga njàngale bi nga xam ne jël nañ ko seeni sëriñ ñoom it tasaare li nga xam ne moo di mazhab bi wax nañ la it mazhab bi dëkk yi nga xam ne kenn ku nekk fu mu gën a tasaaroo fu mu gën a baree kenn ku nekk wax nañ ne dëkk ba nga xam ne fa la mazhabam gën a yaatoo kon dañuy wéyal jataay bi incha allah ci bindub bi nga xam ne mooy bindub ñeenteel bi incha allah kon ñu dikk ci bindub tey bi ci mazhab yi ba tey wuute goo nga xam ne wuute nañ ko nag raxma rek la te dañ leen indil ay adilla yoo xam ne mooy waral ñuy wuute biñ ci njëkk tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kiy julli te jàngul faatiha amul julli la salaata liman lam yaqra faatiha kitaab xadis boobu Buxaari andi na ko Muslim ci baat bu leer kon xadis boobu képp kuy julli te jàngoo faatiha amoo julli loolu xadis la bu wér léegi ñu wéy bi ci kanam ngir nga xam wuute nga xam ne mazhab bi wuute nañ ko ci yenn yu mel ni ki noonu déggin yooyu am beneen boo xam ne dañoo teree an qiyaatul xalfal imam dañuy aaye ba tey ñu ne imam bu fekkee dala jiite doo jàng ki nga xam ne mooy Sufyaan ibnu Uyayna ak Zahri wax na dégg na ci ibnu Akimata mu xadis boo xam ne dafa wax ne Saad ibnu Musayyib nee na jël na ci Abu Hurayra moo xam ne Yonent bi wax na mu ne salla salaatan xaala azzanuha as-subhu na julli ko xam ne ci Yonent bi dafa mel ne suba la su Yonent bi salaat hal qara al ahadun xaalu naxam mu ne Yonent bi dafa ne ndax kenn jàng na ci yéen ñu ne ko waaw mu daal ne fa inni aqulu maa lii annaasixun xawul Qur'an nee na mu tere nit ñi an xiraate fii yujhar fiihi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di aaye bu ñu julli moom kii imam bi di jàng ci kaw keneen di jàng dañ koy aaye loolu mashhur la borom xam-xam ba tey wuute ci loolu ñenn ñi ne kon bu imam day jàng dana doy sëkk xiraatul imam teg fii moom dana doy ci ki nga xam ne mooy maamun bi borom xam-xam yi nag am ci wuute lu mel ne As-Suuri ak Uyayna ak lenn ci jumaa ci lenn ci waa Kuufa am ñu wax ne zahaba ila anna al maamun yaqra'u fi salaati sirri wa yaktubu fi salaati jahri ñu ne imam buy jiite su maamun bi imam bi day jàng ca kaw léegi imam bi day noppi bu day jàng ci suuf nag mu jàng ci suuf léegi nag borom xam-xam yi dem lu mel ni que Malik daal di jël loolu moom ak Zahra yi ñoom loolu lañ wax ak lenn ak ku ñuy wax Ibnu Mubarak ak imaamu Ahmad Hanbal ak Ishaq ñoom dañoo wax ne su fekkee imam bi dafay biral ca kaw yow da ngay noppi yow maamun bi su fekkee nag ki nga xam ne mooy imam bi dafay yalu yow nga yalu loolu ñoom loolu lañ tënk am ñu wax ne beneen xadis boo xam ne ñoom dañoo wax ne ku jàngul faatiha daal ku jàngul rek yow amoo kon nag ñi nga xam ne dañuy noppi kon seen julli baaxut beneen xadis ñëw leeral ne jël ci abi aliya mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isa salla xiraatul ashaabihi ajmauna xalfahu xata anzalat wa isa xuriya alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun mu wax ne alquran indi nañu wax nañu
bu ñuy jàng alxuraan na ngeen noppi na ngeen digloo na ngeen digloo yonent bi nee na jàng loola moo tax ñenn ñi kon bu imam day jàng ci kaw duñu wax. Ibnu Nu'man wax na xadis bi ak ñenn ñi neel xadis bi moom moo waral léegi imam ñii mazhab bi def lii ñee di def laa wuute googu nag borom xam-xam yi kon ñu mel ne ki imam Malik mu ci mën a génne ak ñeneen ñi ndax bu alxuraan wax ne fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun kon bu imam day jàng yow waroo jàng ndax yaa ngi koy dégg te day alxuraan li mu la dégg mooy da ngay noppi ñenn ñi ne déedéet hadis bi la waxoon mooy ku jàngul Fatiha ci julli amoo julli kon na yow foo jaar da nga jàng li nga xam ne mooy Fatiha ndax la salata liman lam yaqra Fatiha al kitab ñenn ñi nag daal di kon dañuy digg doomu kon ñu ne kon nañuy def mooy su imam bi jàngee Fatiha ba de wala daal lii na yow nga gaaw jàng foofu sa li nga xam ne moo di Fatiha ñenn ñi noonu lañ ko gisee ñoom ndax sukkandiku ci ku jàngul Fatiha amoo julli ñu ne kon daal bu imam bi jàngee bala wala daal yi na diggante bala fu muy jàngee balaa jàng aw saar wala fu mu koy jàngee yow nga gaaw jàng Fatiha ngir nga mën a génn ci xilaaf googu mbokk yi léegi nag lu mel nii yow bu fekkee yow royoo kenn ñaari xadis yi noo koy jëlee ndax gis nga ne bii dalaa wax li bi wax du xamu doo xam foo teg sa tànk loolu tax nag mazhab bi ñëw borom xam-xam yi ñëw nag kenn ku ne indi si adilla imam Maalik lim saxal foofu mooy ma dafa wax ne kon bu dee jàng ca kaw noppil ndax fastami'u lahu wa ansitu na ngeen noppi te diglu ndax yàlla yërëm leen kon waroo jàng yow bu fekkee dafay yalu nag déggoo ko kon nag yow soo waa na nga yalu na nga jàng ci yaru ngir bañ sa xel dem kon na nga yalu kon nag gis ngeen ko noonu loolu mooy waral atte yu baree bari ñu am ci wuute beneen ba ca tege mooy wuute gi ñu amaat te ñu yëpp kenn ku ne yaa ngi ci ndigal nag kenn ku ne yaa ngi ci lu leer lu mel noonu bu fekkee yow jëloo benn mazhab roy ko ci sukkandiku ci xam da ngay gëlëm doo xam fa sa tànk wala boog boo nekkee fii su ëllëgee ngis keneen nga def leneen boo ëllëgee nekk doo nekk fenn kon nag tamazug mbokk yi munta ñàkk mooy téye am ngir ñi laan la bàyyi leen ngir mi wala ay bidaa la wala kenn war def imam Malik ñooña danañ lay réera rek kon nag baax na loolu ñu xam ko ba ñu téye li nga xam ne mooy mazhab bi ba kenn ku nekk xam ne kon munta ñàkk nga téye ci tamazug beneen wuute gi xam ne wuute nañ ko la waxal naa la ko ci wala mu talaaxaat jooju al xuro boobu bu dee Malik xaydu la ko firee bu dee lu mel ne Saafi ñoom tuxuru lañ ko ñenn ñi tuxuru lañ ko joxe mi Malik ñoom tuxuru la ko laab ñi la ñoom jàppee ko xayd kon amul xaas bi nga xam ne moo noonu kon su waaw kon nan lay def du ko mën a xam kon nag fokk nga téye benn mazhab ànd ak moom moo la fii nii ngay def fii moo tax Malik jàngañu ni ñu war a def ci lu mel noonu kon addilaala yooyu ak murajjaa yooyu munta ñàkk te ci ñoom rek ci lañ mën a delluwaat ngir mën a xam ñun fan la ñu mën a jaamoo kon tamazug munta ñàkk mbokk yi kon nga téye am ngir di jëfandikoo lu munta ñàkk ndax dañoo bari lool ay wuute dana ñëw ci wuute yi lenn waaye mënuñu andi lépp waaye bari nañ ay wuute lool yoo xam ne mazhab bi dañ ko wuute waaye ci wuute gi ñu wuute nag dagan na yow nga roy ab mazhab loolu dagan na ci yow imaamu Maalik nga bokk nga roy kii Shaafi'i jiite la wala Abu Hanifa jiite la wala Ahmadu Hanbal jiite la loolu dagan na ci suñ mazhab bi kon li ñuy wuute ay furon ak i addilla ci yenn yi nga xam ne ay xadis la yoo xam ne dafa am wuute teewul dagan na ñoom ñu jiite la nag dagan na ñu jiite la kon mbokk yi li ñuy wuute nga xam ne da gis xadis bi wala alxuraan ji nekk lu mel ne taarud su boobaa nag borom xam ñu moo la ci génne waaye teewul nag mazhab bi attee ko nii ba mazhab attee ko nii teewul loolee lu dagan la nga jullee ci seen gannaaw kenn ku ne mën naa jiite sa morom bu dee ci mazhab Malik nangu na nga dem ci ñi des ñu jiite la loola dara nekku ca ñu andi ci tuuti ci ay misaal yoo xam ne am nañ koy wuute ci lenn teewul benn bu nekk dagan na kon
dagan na ñi nga xam ne da ngay nekk wuute ay gir muy muxaalafat fil furuu'i zanniya su boobaa kon dagan na ki nga xam ne mooy xanafiya jiite Saafiya ja dagan na mu jiite xanbali dagan na it mu jiite Malik kenn ku ne roy ca lu mel ni ki tey xam nga imam Malik bu fekkee ni ki day jàpp masaba bi lépp day farata dem bi boo ci bàyyee rek day yàqu julli ga baaxul ndax njàpp baaxul boo ñëwee ci imam Shafi dafa wax ne yamsahu ba'da ra'si boo masaa lenn ci bopp bi rek baax na tey boo doon jàpp ba si sa bopp jëla sa benn loxo def ci di kawar gi rek loo ci laal loo ci masaa baax na nee na kon masaa nga rek baax na loolu la Shafi wax bu dee ci Malik danaa la soo masal bopp bépp amoo jàpp da ngay dem jàpp waat julli waat waaye teewul ñoom nag bu fekkee def na buñ la jiitee dana baax yow buñ la jiitee waaye yow mënoo ko def yow waaye ñoom buñ defee noonu di jàpp masal leen seen bopp buñ la jiitee teewul baax na loolu benn la ci wuute gi mën a indi yaatu na waaye dañ ci indi yenn rek beneen ba ci tege mooy ci mazhab Malik bu fekkee ni ki dafa jàpp laal sàkkaram mooy sa loxo bi xonq-xonq yi ak baaraam yi saa su laalee bopp sàkkara bi rek sa njàpp toj na loolu mooy mazhab Malik mooy bu fekkee laal na leen rek dagan na day daal di yàqu waaye bu demee ci nag ci alxanafi moom loolu yàqul njàpp moom ab xanafi mën naa jàpp ba noppi loxoom laal sawukaayam te teewul njàpp ma baax na tëjut bu la jiitee julli teewul baax na ndax ñoom noonu la ñuy jullee ñoom waaye bu dee yow yaa ko defoon ci Malik sa njàpp baaxut da ngay jàpp waat gis nga kon wuute ko ñu am li ñu wute foofu yu bari nag la yu bari la bu fekkente ne bi alxufa yi muy ay bot ñoom dagan na kiy jàpp sol ay kawas massa ci kaw baax na waaye bu dee mazhab Maalik nag nangul loolu ay bot la wax bot yooyu day am juróomi charte der lay doon dañ koy ñëw te der day laab nga sol ko ci laab su boobaa kon ci lay doog a mën a baaxee waaye lépp loo xam ne kawas la wala muy toile boo ko masaay wala der wala yére suba boo masa baaxut ñoom nag mën nañ ko sol masa moo tax bu ngeen gisee fii ñenn ñi di leen roy bu demee ci liggéeykaay bari bi wala di naan mën nañoo masa seeni kawas ci julli te bari ñu koy def nañu xam ne loolu du mazhab Malik moom boo ko defee yow sa bopp te royol te julli wóor seen gannaaw baaxut xanaa ñoom ñu def ko ñoom jiite la mu baax waaye yow moom boo ko defoon tey jii baaxut yow sañoo masa say kawas xuf fay la wax kon xilaaf yu mel noonu dafa bari lool ci mazhab yooyu moo tax kenn ku ne war a xam yow sa bos ba nga téye ko bañ koo bàyyi bokk na ci ba tey mazhab imam yi nga xam ne dañu am wuute arkaan yi salaat yi am na yenn njoot lu mel ne ki mazhabu ak maamun bi lu mel ne Malik ak Hanafiya tey jii xuruju min salaatin bila salaam boo ko defee day yàqu waaye am na ñeneen xam ne dagan na yajuusu min salaati walaw bi munaafi kal kalaam aw hadasin wa nahwihi mimma yunaafi sihhatu indana batalat salaatu maamun wa wajabat al ihaada li anna salaama indana ruknun min arkaani salaati ci yeneen mazhab yi ma la wax ñoom dagan na ci masalan ki nga xam ne dafa wax ci julli bu dee ci Maalik day yàqu boo ko tayee ñoom nag yàquwul lu mel ni am toj am xadas wanaaw yi nga fàttali ko sa julli loola na nga xam ne julli maamu ne yëpp dañuy yàqu boo ci continuer boo defee istixlaaf nag dana baax nga gaaw rocc ci kenn te tegoo ci dara mu mottali julli ga waaye booy julli ba ci biir julli ga yow nga yëg ne yow da ngaa rëccale wala nga yëg ne yorom jàpp boo ca tegee dara ci musulman day yàqu fii nag mu ne la ka kalama aw xadasi wa naxwihuma mimma yenna fi sixati indana batalat asalaatu maamun wa wajaba ala ihaada li anna salaama indana ruknun bu dee ñun moom da nga koy baamu ndax ponk la te bu dee ñenn ñi moom su boobaa bu wéyee ñoom maamun yi baaxle nañ te ñi baaxle wuñ gisoo ko na kon wala alxanafi moom nga génn ci julli ci lu du sëlmal ba tey ñu ne baax na te bu dee mazhab Malik boo génnee ci lu du sëlmal baaxul kon xilaaf yu mel noonu moo bari lool ci li nga xam ne mooy ci mazhab yi
su ko fee nag su ko nit ki xamul nag bu teyee mu dem fee bu teyee mu dem fee su waa rek na nga xam ne mi ngi def loo xam ne luñ ko aaye la kon tamazug mënta ñàkk mooy jàpp ci am ngir te bañ koo fu la neex dem fu la neex bàyyi fu la neex dikk ngir topp wala xamoo li ngay def loolu ci mukallaf daganut ndax bu dee yoonu Sëñ Tuubaa dafa aleykum bil malikiya ñi moom dañoo am beneen ndigal boo xam ne ndigalu topp Maalik lay doon loolu danañ ci ñëw incha allah kon xam naa dañuy teg fa suñu baaram rek ba bind bi ñëw di tugal ñëpp di jégalu ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.